subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah nee bay bu li mu wax dégg nanu ko. Cheikh Bekkaay jërëjëf Mouhamed Bekkaay. nee sëñ Ahmed mu Cheikh al Khalifa Cheikh al Bekkaay. jërëjëf ma papa du jërëjëf. nee sëkallaahu xam-xam jëpp na fi bu baax. xel mu rafet tamit génn bu baax. tabaarakallaahu xel mu rafet jëpp na fi bu baax. nañ ko fexee rek saxal ko rek. nee loolu fi jëpp day nanu fexe ñun ñëpp ñu jàpp ci te saxal. tey bëgg cheikh bu rek. di dellu nag di gën a daaj suñu bopp nag ngir bëgg maam Cheikh bu Mouhamad Kunta mii borom rawdu bii. bëgg Cheikh al Bounama rek. waaye bëgg lool way juróom mu tedd wa Cheikh al Bounama si Cheikh al Bekkaay. nit mënta bëgg doom di bañ bàyyi mënta nekk. nee nit mënta bëgg bukk doom bañ bàyyi mënta nekk. waaye bëgg bàyyi bëgg doom bañ doom mënta nekk. waaye bañ bàyyi tamit waaye bañ doom bëgg doom it loolu mënta ne. waaye kenn ku nekk ci ñoom nag ak sa maye. waaye nag tabaarakallaahu kenn ku nekk ci ñoom ak sa may. ak li yàlla defal. ak nag li yàlla def nag. mais yàlla nag. ne mayu yàlla nag. amul arrêt. ne amul benn arrêt. papa wax na ko léegi. ne sëñ Abdourahmane Kunta mii wax na ko léegi. yaatu na. tabaarakallaahu yaatu na. kenn ku ci nekk. ne kenn ku ci ne. ak lu ma la may rek. ak la mu la may rek. kon ñun dey. kon dey ñun. sant na yàlla bu baax. sant nañu yàlla bu baax. ni Cheikh Mouhamed Kunta. bi maam Cheikh bu Mouhamad Kunta radiyallahu anhu. kaamil bi ñu ko jagal tey fii. kaamil bii ñu ko jàngal tey. ci fii ci place am bii. ci place maam Cheikh bu Mouhamad Kunta bu tedd bii. yool bi Cheikh al Bounama moom ko ak moom. yool bi maam Cheikh Bounama moom ko ak moom ak njaboot ak yëpp. njaboot gi tëdd fi yëpp. ak njabootam yi tëdd yëpp. ak ñun ñi fi nekk te dund. ak ñun ñii fi nekk di dund. xaj nañ ci. ne ñun day xaj nanu ci. kon nag alhamdulilah rabbil alamin. kon tabaarakallahu alhamdulilahi rabbil alamin. Ndiassane. ne Ndiassane. nañu dimbalante tey nañu bëggante rek. nañuy delluwaat nag di wéy di bëggante rek nag. bu ñu jayante bu ñu naxante. ne wallaay nga la waay bu nu jayante te bu nu naxante it. bu ñuy dajee di wax ju rafet suñu diggante. ne ñun day bu yàlla dogalee ñu daje di wax ju rafet ci suñu diggante. waaye bu ñu weetee kenn ku nekk di yàq sa morom lu toll ni musiba yi. waaye nañu bàyyi it bu nu weetee kenn ku nekk di yekk sa morom lu mel ni musiba naru lay. ñun ñoo bokk li ñu bokk. ñun day ñoo bokk li ñu bokk. man mënu maa xas fi kenn. man mii Alaaji Sidi Maxtaar mënu ma fee xas benn kunta. kenn tamit mënu maa xas fi. waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin amul benn kunta bu ma mën a xas. waaye nag. nañu rafetal suñu biir rek. nañu rafetalante ci suñu biir. wa illa bu ñu amee li ñu wax. wa illa bu ñu amee dara lu ñuy wax. nañ ko wéetoo ñun kunte yi neen ñu wax ko. nanu ko wéetoo ñun kunte yi neen ñu waxante ko. bu ñu ko defee rek benn wax du génn. nee bu ñu ko waxee day benn wax du génn. dafa am jataay toujours dama leen wax ne dafa am jataayu taalibe am jataayu kunta. nee toujours damay wax ne jotaay bii jotaayu taalibe la waaye bee jotaay it jotaayu kunta la. bu kunte yi daje nañ fexe kunte yi kese daje li ñu bëgg a wax ñu reyanti saagante wooyu dóorante wala li ñu bëgg a def ko seen biir. bu kunte yi dajee daal nañu fexe ba bu ñuy wax safaan ñu waxante ko ci seen biir waaye bu ñuy wax tamit ay teraanga ñu bokk ko ñoom ñëpp. ñu bokk ko tamit ñoom ñëpp waxante ko seen biir. loolu mooy andin bu rafet. nee loolu day yàlla dogal na loolu rek mooy andin bu rafet. kon. nee kon day. kuréel bii nga xam ne tey. kuréel gii nga xam ne tey. kii Abidine Bekkaay Abidine. Cheikh al Bekkaay mu Zeynal Abidine Kunta. moo ko jiite. moom moo jiite. taxawaay bi nañu koy rafetlu bu baax. nee taxawaay bi it ñu ngi koy rafetlu nag kunta bu baax a baax. xam naa ne lépp luñ ko jox. ndax xam naa ne kunta lépp luñ la jox. ci wàllu xel xalaat. ci wàllu xel ak xalaat bu rafet. xam naa ne da nga ko doxal. xam naa ne kunta yow bii di Cheikh al Bekkaay da nga ko doxal. ndax am nga cofeel ci kunta. ndax ne yow mii day kenn amul sikki sàkk ne am nga cofeel ci kunta. comme ni Cheikh bu Diop jume bàyyee Cheikh bu Mouhamed Kunta. nee kon ñi Cheikh bu Diop mel ci maam Cheikh bu Mouhamad Kunta. men ko ci Cheikh al Bounama. waaye mel ko ci maam Cheikh bu Amar radiyallahu anhu. boo ko mënoon raw nga raw ko waaye mënoo ko raw. nee boo ko mënoon a raw da nga ko raw waaye mënoo ko raw nag. gëm bi Cheikh bu Diop gëme tey Kunta. nee gëm gi nga xam ne tey moom la Alaaji Cheikh bu Diop mii gëmee ak lu kunti. man mii bu ma ko gëmoon noonu. man mii di Alaaji Cheikh Sidi Maxtaar bu ma ko gëmee woon noonu. danaa raw ñëpp. nee man danaa gëm ne dana raw ñëpp. ak keneen ku mel ni man. ak keneen ku mel ni man. waaye sunu ngëm moo matul. waaye nag sunu ngëm moo matul. kon nag nañu góorgóorlu. nee kon ñun ñëpp nañ dolliwaat góorgóorlu. gën a bëgg Cheikh bu Mouhamed. dollee gën a bëgg nag borom rawdu bu tedd bii di maam Cheikh bu Mouhamad Kunta radiyallahu taala. dafa am benn dëkk bu ma ci Mali. nee am na nag benn dëkk bu ma mas a dem ca Mali. dëkk bi naan ko Nonfara. dëkk bi ñu naan ko Nonfara. ma fekk naa fa raw Sidi Yaxya mi sama rek Sidi Yaxya.
ma fekk fa nag sama rakk Sidi Sidi Yaxya ma jóge fa Cheikh bu Mouhamad Kunta Baye bu jaar ci beneen dëkk ma jaar ca beneen dëkk tàkkusaan jot ma di ko fay julli takkusaan jot yàlla dogal ma di ko fa julli ñu ne ma fii de ñun duy julli ñu ne ko fii day ñun day duñu julli ma ne ko ana jàkka yi ñu ne fii amul jàkka ma ne leen waaw ana jàkka de ñu ne fii amul jàkka laa xawla wala quwwata ma leen waa baax na ma daal di jàpp ma daan ne leen waa baax na man tamit ma fas yéene te jàpp ma xool penku ba xam ko rek daal di jublu penku nee ma xool penku bi yàlla won ma ko ma jublu penku julli nee julli ñu ne ma kii de xanaa bu pare day buub suuf si yóbbaale ko waaye ñun de li moom somm day so xanaa kii day di julli nii xanaa bu paree day buub suuf si yóbbaale ko waaye du ko fi bàyyi bu ma pare nee ba ma pare ma ne yàlla ma ne yàlla ak yonent bi ak yonent bi alayhi salaatu ak wasalaam barke Cheikh bu Mouhamed Kunta barke sama maam Cheikh bu Mouhamad ak barke Ndiassane ak barke Ndiassane ñoom dégg nañ turu Ndiassane bi ñoom dégg nañu turu Ndiassane bi dégg nañ turu Cheikh bu Mouhamed Kunta waaye bi dégg nañu turu maam Cheikh bu Mouhamad Kunta ñu laaj ma ñu laaj ma ñun yow da nga xam ñu Ndiassane ne yow da ngaa xam Ndiassane ma ne ko man Ndiassane laa dégg ma ne leen man mii de Ndiassane la de ñu ne yow Ndiassane nga jógee ñu ne sang bi yow Ndiassane nga jóge ma ne ko Ndiassane laa man jógee leen waaw Ndiassane laa jóge mu ne ñun de mu ne ñun dey ñoo ngi fii ñu ngi fii duñu julli de duñu julli de duñu woor de duñu woor waaye daafile waaye naafi la daafile daafila xamul li ko waxee kii ah daafila waaye daafila mi ngi fii mi ngi fii ñun ñun dey bambara yi bambara yi kuy julli kuy julli ak ku dul julli ak ku dul julli daafile kunte moom dañ koy génne daafila kunta moom dañ ko génne ñu indi ay poto Nescafé yu bëri bëri indi bëri nag ay poti Nescafé yu bëree bëri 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 def ci xaalis bu bëri bëri def te teg ca xaalis bu bëri borom dëkk bi annoncé ne am na kunte bu fi nag waaye nag mo daafile yi war a par dem Ndiassane nañ leen ko jox dëkk bi nag annoncé ne am na axlu kunti bu fi ñëw nañu dajale li nga xamante ne mooy addiye Ndiassane ñu jox ko daafile bi rek daafila bi ñu jox ma ci ne ñu jox ma ci ma yóbbaale ma yóbbaale may leen yu lu tax du ngeen julli man leen waaw yéen day lu tax doo leen julli mën na ñun dañu gëmul yi seen julli dañ ko gëmul ñu ne ñun day dañoo gëmul seen julli la waaye Cheikh bu nag ñun gëm nañ ko waaye maam Cheikh bu Mouhamad Kunta kon ñun gëm nañ nag ko Cheikh bu kon Cheikh bu na ngeen xam ni na ngeen xam ne ñi ko gëm ñi ko gëm jullit gëm nañ ko ci gëm nañ ko yéefari gëm nañ ko yéefar yi gëm nañ ko yeneen gëm nañ ko ñeneen gëm nañu tubaab yi sax ñoo ko gën a gëm tubaab yi sax ñoo gën a gëm Cheikh bu Kunta xam nañ ko xam nañ ko jàng nañ ko jàng nañ ko dégg nañ ko dégg nañ ko xam nañ lépp lu mu xam nañu dem lépp laajal Paul Martin am na tubaab yi fi ñëwoon atam ne am na nag ay tubaab bi fi ñëwoon atam nekkoon dalal fi kër Sidi Lamine fii ñu dalaloon ko fii kër maam Cheikh Sidi Lamine kër Sidi Lamine yaa sooda waaw kër Cheikh Sidi Lamine yaa sooda booba bàyyi ba ngi dund booba suñu maam Cheikh bu Mouhamad Kunta Baye bu mi ngi dund ma laaj leen yu kay luy seen tànk ma laaj leen yéen waaw lan mooy seen i tànk ñu ne day ñëwoon doon xeetu rek gis Ndiassane ñun dey yàlla dafa dogal ñu ñëwoon di xencu rek ngir bëgg a gis Ndiassane waaye Ndiassane waaye tabarkalla Ndiassane jàng nañ ko ñun de jàng nañu ci Amérique ci Amérique ci téere yi mag yi ca téere yi mag ya dara umpuñ si dara waaye nag terrain bi lañu bëggoon a xool rek waaye nag téere bi rek la ñu bëggoon a xool terrain bi terrain bi gis nañ la ñu ko bëggoon a xool gis nañ ko kon nag ñoo ngi ñibbi kon ñoo ngi salaamaaleykum ñu kon nag ñun kon ñun nañu bëgg Cheikh bu nañu delluwaat nag gën a daaj suñu bopp bëgg maam Cheikh bu Mouhamad te bañ nag te bañ nag jeyante jayante bañ a naxante bañ a naxante te bëggante tey nag bëggante kenn ku ci nekk ne kenn ku ci ne lu naqar sa morom lu la naqari ci sa morom jàkkaarloog moom jàkkaarloo ak moom nga ne ko lan la nga ne ko yow mii lan la lu xew lu xew loo may téye sa looy téye sa teel ci yow lan la lan la nañ waxtaan nañu waxtaan dinañ déggoo dinañ déggoo yow yoroo wërsëgam yow yoroo wërsëg yorul sa wërsëg yorul sa wërsëg yaa ngi sa kër yaa ngi sa kër mi ngi këram mi ngi këram kenn ku ci nekk kenn ku ci mi ne ngi ci jàmm nekk ci jàmm waay jàmm war naa mën a waay am waay kunte jàmm war naa mën a am waaye nag yëf yi nekkul ci mbubu mu rëy waaye nag yëf yi nag nañu delluwaat suñu xel xam ne nekkul ci mbub mu rëy nekkul ci mbubu mu tuuti nekkul it ci mbub mu tuuti déedéet mbir suñu borom la rek ne mbiru yàlla la kenn ku ci nekk nag ne kenn ku ci ne ak li yàlla may rek ak la yàlla may nag yàlla nag mayam kenn amul fu mu mayam yem nag kenn amul fu mu yem kon nag sant naa ñëpp kon man mii Alaaji Seydi Maxtaar sant naa ñëpp Bécaye ne Bécaye Zeyna Abidine Bécaye xalif général xalif général Cheikh Bécaye Cheikh al Bécaye xalif général des Khadria yal na ko fi yàlla yàggal ne yal na ko fi yàlla yàggal ajuma bi damaa dem këram ne ajuma bi damaa dem këram toog ak moom di waxtaan toog ak moom tabaarakallahu di waxtaan doomam yaa ngi ko wër ne tabaarakallahu njaboot gi yëpp ñu ngi ko wër may waxtaan ak moom bu muy ree may waxtaan ak moom tabaarakallahu ba muy ree di ko fàttaliku démb di ko fàttali muy fàttaliku démb mais fàttaliku démb waaw mu ne da ngay ñëw ma jox la fii nga dëkk fii ak man fii mu ne ko Alaaji Seydi Maxtaar da ngay ñëw ma jox la fii ci kaw nga dëkk fii dend ak man may waxtaan ak yow dend ak man may def saa bu ma xëyee waxtaan ak yow ma ne ko dinaa ñëw ma ne ko bu soobee yàlla danaa ñëw incha allahu rabbi incha allah taala
keroog kontaan naa trop. ne keroog day man Alaaji Cheikh Sidi Maxtaar kontaan naa ndaxte lool. damaa fekk mu génn bâtiment bi nekk ci kippaaru miir bi toog foofu di feexlu. damaa fekk mu génn ca bâtiment ba waaye ne ci keppaaru miir bi toog di feexlu. ñun amuñ loolu sunu kilifa. ñun daal amuñu kenn ci àdduna ku dul sunu kilifa. mënuma ko bañ ba ne danaa falu. ne mënuma koo bañ mukk ba ne tey ma falu. mënta nekk. ne loolu day mënta ne. mënuma ko bañ mukk. mënuma koo bañ mukk. ni ay samay mag yi ne fii ni duñu fa jaar. ba ne sama mag yii tey duñu fa jaar. waaye nag sama garam bu nag maa ko moom. sama garam bu bii nag maa ko moom. bu ma ko solee nag. ne bu ma ko solee nag. nañ ma bàyyi ak moom rek. nañ ma bàyyi ak sama garam bu bii. may doxal samay doxalin rek. may doxal nag samay doxalin rek. teew fa na toujours. teewul toujours. mënuma faa dem toujours. ne mënuma faa dem toujours. waaye nag heure bu ma amee jot. dinaa dem ziyaare ko. ne danaa dem ziyaare ji sama mag. mu ñaanal ma. ma ñaanee tamit. su ma ñaanalee tamit. gëm naa ne ñaan ba dina nangu. gëm naa ne man Alaaji Cheikh Sidi Maxtaar ñaan gi ma seexal bekkee ñaanal dana nangu. ndaxte li ma fa yóbbu. ndax la ma fa yóbbu. mooy yàlla. ak yonent bi. ak gëm Cheikh Mouhamed Kounta. ak gëm sama maam Cheikh bu Mouhamed. ndaxte man pour man Cheikh bu Mouhamed Kounta moo toog foofu. man day Cheikh Sidi Maxtaar pour man Cheikh bu Mouhamed Kounta mii moo toog noonu. ku am loo naqari nag. ne képp koo xam ne am na lu la naqari. ci Njaasaan. ci Njaasaan fii. da nga koy saafara. jamono bu la am loo naqari. jamono boo amee loo naqari. nga saafara ko. ne saafara loolu. waaye nag jaan dem. waaye jaan romb ba dem. ngay dóor ci wattat ba. nga xool wattat wi dëng ne mu. ngay dóor ci wattat ba. ngay dóor ci wattat wi. jaan ba defu la dara. yow jaan ba dem na ba. def jaan jo toogee moom dara dem na yoonam. nee na jaan ja dem na yoonam. yow wattat di ko dóor nag. amul benn njëriñ. ne amul benn njëriñ. bàyyi leen. nit diw bu waxee. ne dinañ ko yuuxu. kenn mënta yuuxu kenn. koo yuuxu ñu yuuxu la. nañu ànd nag. bokk ndey. bokk baay. ñoo bokk lépp nag. muy waa Njaasaan. muy waa Ndeer. muy waa Guyat. muy waa Ndànk. benn buum la. rek la. kan moo fa nekk. kan. njabootu Cheikh Bounama. ne njabootu maam Cheikh Bounama ñoo fa ne. njabootu Cheikh Bounama ñoo fi nekk. njabootu Cheikh Bounama ñoo ne fii nag wax dëgg yàlla. njabootu Cheikh Bounama ñoo nekk Ndànk. njabootu Cheikh Bounama ñoo nekk Ndànk. lan lañ xëccoo. lan la ñuy xëccoo nag léegi lan la. borom dëkk nag. buñ la dénk dëkk. jàppal dëkk bi ni day dëkk dëkk. jàppal dëkk bi ne yow lañ ko dénk. xalif nag benn rek la. ne xalifa bi nag kenn dong la. ci xaadiriya. ci fu Afrique ak fudul Afrique. ndax kunte ma nga tàmbalee ca yonent bi wàcc si. fépp. ne fépp. adduna bi yëpp ànd nañ ci. bu téye. waaye bu téye. nga ñëw wax fi lii. bu suba nga waxaat fa la. loolu wax bu yàqu la. borom dëkk. na tey tànkam. xam lu muy waxee. xam lu muy doxale. ñu fexe nag. beneen yoon. gunóor. wala muus. wala len. bu bëgg a dugg suñu biir. nañ ko daaj. nañu ko lank te téye ko bloqué ko. bu mu jàll de. ne bu mu jàll nañ ko. déedéet nañ ko bloqué rek. nañu bloqué loola. lañ ko bloqué rek. xale yi dégg ngeen nañ bloqué loola. waaw amoon naa nag li ma metti woon trop. ne amoon naa nag lu ma metti woon lool. ci biir famille bi. waaye tey. ci jataay bi ma toog nii. dindi naa lépp. ndaxte dégg naa li ma bëgg a dégg yëpp dégg naa ko tey. li ma bëggoon a dégg lépp kunte dégg naa ko. lii rek laa bëgg a dégg. man day kunte lii rek laa bëgg. man Njaasaan rek laa bëgg. Njaasaan dong laa bëgg. lii la bëgg nag ñëpp tamit taalibe yi. mais ñu bëgg nag yéen taalibe yi. ngeen bëgg Njaasaan. ñu bëgg gën a dollee bëgg Njaasaan. doom yi. setaat yi. bëgg leen Njaasaan. waay. képp kuy liggéey. ànd leen ak moom. waaye nag. ku mënta liggéey nag. ngeen essayé ko. at doxul changé leen kuréel boobu wut keneen mu taxaw way waaw loolu mooy dëgg kunta tànk kanam la am tànk gannaaw en tant que nag maa ngi gis doxalin bu rafet bi en tant que nag man Alaaji Cheikh Sidi Maxtaar maa ngi gis doxalin bu rafet danaa ànd ak yéen ci loolu nag ci loolu bi xale yi buy ñëw ba xale yi ñëw 11h fekk na ma dugg sax waaye xale bi daa ñëw wax ma ko ma ne ko lu ñu dox mu ne kuréel bi lañu dox ma ne ko amul problème nay ñëw loolu amul problème na ñëw buy ñëwoon sa 3h matin dina leen recevoir bu ñëwoon sa 3h 4h dina leen recevoir wallahi alhamdulilah Njaasaan jaral na ma ko kon nag Bécaye jërëjëf ne yow jërëjëf imam Cheikh Sidi Omar jërëjëf Kunte Si sant nañ la bu baax gërëm nañ la sant nañu la bu baax gërëm nañ yàlla nañu yàlla taxawu mag yi fi nekk mag ñi fi ne yàlla nañu yàlla may wér yàlla nañu yàlla may wér yàlla jàmmali suturaal yi
yàlla jàmmaluñu suturaaluñu sàmmuñu làq fa yàq eggul làq nu fa nga xam ne yàq du fa yegg jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen baal ma àq ngeen baal ma àq subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah